jërë ngeen jëf mbokki làmb jërë ngeen jëf mbokki internet yi suivre fu ne ci àdduna bi mbokki internet Actubuzz ñëwati nañ tey ak yéen tey ci li nga xamante ne mooy suñu émission bi ñu faral di def émission làmb bi tey nag ñu fas yéene waxtaan làmb ju am solo làmb ji nga xamante mooy le 26 suba di dimanche fële stade Arène Nationale bu Pikine làmb la joo xamante ne nii Petit Production taxawal ko ak ki nga xamante mooy Lamine LP xale boobu nga xamante ne tey Lamine Events LP Events astafurlah LP Events xale boo xamante ne nii yàgg naa dox ci côté événement ci lu bari ci côté làmb ak yeneen événement yoo xamante ne daan na am ci réew mi yoo xamante ne moom xale boobu daan na ciy dox moom Lamine Events LP Events mu indil ñu ki nga xamante ne mooy diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye 2 Ada Fass Coly Faye 2 lamb ji bëri na coow ñoom ñaar boo xoolee signature bi ku nekk am na ay baat yoo xamante ne koo dankaafu sa morom wax ji bëri fa ku ci mel ne Coly Faye 2 gis nañ keroog li nga xamante ne mooy kaddu yi mu sikk ak li nga xamante ne mooy internet yi ak kaddu yi nga xamante ne sikk na ko ñi nga xamante ne mooy ñi ngay suivre fu ne ci àdduna bi keroog ci nga kaddu yi mu jël jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Ada Fass nee na ko combat bi sama combat la combat bi la moo xam ne combat bi daf ma jaral ba xoolee ci communication bi nga xamante ne Ada Fass def na ko ci nee na ko daw làqu nga combat bi dañ ci dugal ñoo xam ne bokkuñu ci combat bi mooy ci côté waa jàmm gën ay ñoom Siteu et cetera gars yi ay ñoom Abou Ndiassé ñëpp gis nañ leen ci li nga xamante ne tey ñuy ànd ak di jàppale ki nga xamante ne mooy Coly Faye 2 ci combat bi Ada Fass keroog open press ba gis nañ ku ci mel ne double moteur ak ku ci mel ne Lac Rose anti bu Fass xale yu bëree bëri gis nañ leen kay ñëw di dooleel li nga xamante ne mooy seen mbër comme léegi jamono ji affaire de mafia la ku nekk daan am naa mafia comme fi mu ne nii rek lamb jooju lambul loo xamante man maa ko tuddee combat millier waaw xalaat ñàkk la Ada Fass ne ko man malfaiteur laa kenn mënu maa linjaa déggal ma loolu Coly Faye 2 ne ko man danaa la linjaa boobaa yaag say mbokk ma duma la daan la mais nag combat la boo xamante ne ni ma def ci ay jàngat tuuti ñu prononcé ci li nga xamante mooy combat boobu ñaari xale yi ku ne am nga li nga xamante mooy point fort ci côté bëre ku ñu ñaar ku ne am nga li nga xamante mooy ci côté lamb am nga foo xamante ne tey sa faible la ci côté bëre Ada Fass gis nañ ne du mbër muy xeex bi bariwut saa bu cokkaasee day duma daw gauche droite daw jël la bëre ak yow daan la ci bëre mais Ada Fass mbër la moo xamante ne buy bëre day laal tànk bi dafa naqaree jël parce que Ada Fass mbër la ma boo ko attaqué mën na la daan jël bu rëy ji nga jël bi mu daan rawul jël bu rëy la daan rawul Ada Fass mbër la moo xam ne mbëru mbotkal la day mbot day teg pied gauche bi tàllal ko sa kanam daw di xeex ak yow saa boo ko jël see mën nga am problème te tamit Coly Faye 2 mbër la day mépp gëdd Coly Faye 2 ak Balla Gaye ñoo xaw a nduróo tuuti bëre ci côté bëre Coly Faye 2 bëre dafa xaw a yor bëre Balla Gaye la xaw a yor parce que mbërëm day xaw a siggi minimum ba muy def bu wàccee suuf mépp daw dox sa kaw bu la dóoree une mën nga jaxasoo te am na façon code filage bu muy def fiireem boobu noonu bu la ko fiiree mu nga ñàkk làmb ji Ada Fass ku ne yaa mun Coly Faye 2 mu ngi lay nax ku la wax combat bi day yomb mu ngi lay nax sa diggante Coly Faye 2 nee na du làmb ji yomb du combat boo xamante ne ni tey àddina daan prip nga jàpp Coly Faye 2 def ko li nga xam ne mooy li nga bëgg ma xamal la Coly Faye 2 ndaanaan ji mu bëri ci làmb Ada Fass bëru teg ndaanaan yooyu dañu bàyyi xel ci loolu ku ci mel ne Gamou Gueye Coly Faye 2 bëri na ak moom ku ci mel ne Youssou Ndour équipe Père Balla Coly Faye bëri na ak moom ku ci mel ne général bu Fass Coly Faye bëri na ak moom Coly Faye musul am combat bu yomb il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moom Coly Faye 2 ba la xoolee combat yi mos a bëri yëpp day nekk combat soog combat yu difficulté lay bëri moom Coly Faye 2 Ada Fass moo tax man la am nga combat bi nga am combat mooy ku la ne sa diggante Coly Faye day yomb mu ngi lay nax bu la ko sa supporter yombalee jàppal leen ñu ngi lay nax combat nga am combat bi nag am na favori waaw favori bi ci am mooy Coly Faye 2 mooy favori parce que Coly Faye 2 ay qualité lamb ak adversaire yi mu bëri ci lamb Ada Fass bëri ak adversaire yooyu ci lamb Ada Fass nag ndaanaan la ci côté bëri xale la boo xamante ne dafa dugg ci ay moromam roñe daan leen jeexal leen muy avance di dem man maa daan Tapha Mbeur rek doy na lu ne ci lamb daan Jokkel jël bu rëy Arène Nationale Coly Faye 2 amagoo fa victoire
ba nga fa bëri général defet nga fa jële fii nga xamante mooy arène nationale ki nga xamante ne mooy Ada Fass am nga fa ñaari ndam sa diggante ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur ak sa diggante ki nga xam ne mooy Jokkel daan nga ko fa jëli buy yow Ada Fass kon boog Ada Fass am nga fa li nga xamante ne mooy ñaari ndam kon boog arène nationale kenn dootu la ko waxati miin nga li nga xamante ne mooy arène nationale lamb jooju ñoom ñaar fii laa leen koy waxee tey fii ci Actubuzz mbokku internet yi ñuy suivre fu ne ci àdduna ak mbokki amateur lamb jooju naa leen du la ñoom ñaar du combat du jeexee ci xeex déedéet ci bëre lay jeexee ku la fay heure bu mébee bu dóoree Ada Fass day jàpp te saa bu jàppee Ada Fass day am avantage pour bëre ak moom parce que Ada Fass mbër la moo xamante ne saa bu jàppee day liggéey Ada Fass du mbër muy xaar waaw du mbër muy xaar dafa xaw a phénomène ba da seen drogue Ama Baldé du mbër muy taxaw saa bu jàppee rek day mu ngi sa kaw lu mu am jël Colifay 2 sa ngem bu diis na diis gi mu diis mooy maanaam jàmm gën Sicap Mbao Fass Mbao Caaroy Agir Caaroy sur Mer ñëpp a ngi ca ginnaaw ànd ak yow mais yaa ngi bëri xale boo xamante ne nii mbëru dëkk la mbëru gox Ada Fass Fass Benno Fass Benteñe Colobane ñëpp a ngi ci ginnaaw xale boobu Plateau Rebeuss ñëpp a ngi ci ginnaaw xale bi nga xamante ne mooy Ada Fass moo la ne la combat milieu la combat la boo xam ne ku juum daanu mais bu ñu ci combat Ada Fass ak le 26 bi Assane Ndiaye Baol production woo ñu la 3 fële sa stade Arène Nationale diggante Tidiane Faye ak Kewel waaw les professeurs de Lamsar ndaanaanu bërekat ba la mu def ci làmb bari na moom ki nga xamante ne mooy Tidiane Faye nee naa la xel la ba xam dafa mën a bëre mais Kewel dafa la attention am nga combat am nga làmb parce que yaa ngi bëre koo xamante ne nii ndaanaanu bërekat la junniy bërekat la moom Tidiane Faye ba suñu papa Malick Thiandoum moo ko tuddewoon li nga xamante mooy le professeur de Lamsar mais lu ci waaye mën a am daal nee naa la bis yaa ngoog di ay làmb yu neex combat yi neex CNG am na lu ñu génnee fan yi phénomène bu bees ci làmb ji supporters yi nga xamante ñooy dem làmb suba le 26 ci combat Ada Fass ak Colifay 2 bi CNG dañuy tere jamono ji pétale fumigène moo rey supporteru soq bi nga xamante ne ñu ngi koy jooytu noppeeguñu xale boobu dëkk Pikine di ko jaale Ama Baldé Boy Niang Pape Sarr Bayla di ko jaale soq xale boo xamante ne ni tey den ci ndawam ci dee bu métti ak di ko ñaanal rek yàlla suuf woyof ci kawam yàlla na ko suñu borom jéggal ay bàkkaram moo waral ñu indi li nga xamante ne tey CNG génn na benn décret bu bees mooy que làmb ji léegi dañuy interdit li nga xam mooy pétale yi ci pétale fumigène dara dootu duggati mais di ñaan CNG nañu jël seen motuwaay tamit parce que làmb suba ji làmb la boo xam ne làmb gox la diggante Fass booy xoolee Fass nag ak Caaroy làmb yàgg na dox seen diggante Moustapha Guèye Khadim Ndiaye Fass Caaroy la woon dër bi la ñoom ñaar dër bi yàgg na dox seen diggante ay làmb yi mosu ñoo bëri làmb ju yomb mais di ñaan ki nga xamante mooy président CNG Bira Sène na jël ay motuwaayam bu baax jël ay responsabilités ci li nga xamante mooy ci côté sécurité bi surtout parce que keroog làmb ji France soq gis nañ li nga xamante ne keroog faay bi am ci côté sécurité keroog am nañu faayu sécurité nañ wax rek de sécurité bi keroog bari wut mu waral keroog lu bari dafa am ci combat bii nañu xam jëm suba nañ ci jël sécurité bu mot sëkk ñu taxaw di visite xale yi seen i poos ñu bu kenn dugal li nga xam mooy fumigène ci li nga xamante mooy làmb ji baaxoon nañ nag waa Rëbës ñoom loolu seen mbaaxu maam la ci côté li nga xam ne mooy fumigène yor ko ci stade Ada Fass jamono suba Rëbës dañu ñëw supporter ko ak doole mais li nga xamante ne mooy homme de tenue takk der yi ñu di leen ñaanal yàlla na leen yàlla bàyyi yàlla may leen ñu ànd ak seen i sago nañuy veillé ci loolu ci biir sécurité boobu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy ci côté fumigène bi waaw tey nag loolu lañ indiwoon ci li nga xamante ne mooy ci waxtaane làmb di jub ci li nga xamante ne mooy événement bu am solo lool ci côté li nga xam mooy tabaski bi di ñaan yàlla nañ ci yàlla defal jàmm ak salaam yàlla yóbbu ñu ci di ñaan Lamine LP Events di leen ñaanal seen événement bi ñu jëm yàlla na ci yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax yàlla mel ne réussite totale petit production yàlla defal jàmm bu baax lamb ji yàlla na ci yàlla am réussite lépp lu ngeen ci bëgg yàlla defal leen ko mais di ngeen ci ànd ak incha allah bi Actubuzz TV ànd ceeg Abou suñu émission lamb bi tey bu ñu demee ci lamb ji incha allah bi ñu toog fi mardi ma defi si leen combat yi ñu waxtaan li nga xamante mooy xew ca lamb ji tamit naa leen tous les mardi dinañu kar
fii si Actubuzz incha allah rabi ñu leen indil seen émission bi am émission lambi tey bu ñu defee loolu tamit am na yeneen rubrique émission yi jamono ji nga xamante ne ñu ngi koy dëgmal ak lamb yi nomma ngeen matinaalu mbër bi incha allah rabi xam naa nag dañ ko faral di indi matinaalu mbër bi nag du chaque instant rek laay def li nga xam ne matinaalu mbër léegi dinaa faral di dem ci écurie yi di jël écurie bi yëpp xool parce que ren nag man dinaa bokk si ñuy def sondage bi maire écurie yi nga xamante ne am na ci li nga xamante ne mooy jamono ji ñu toll ci làmb incha allah rabbi di ñaan si réew mi jàmm ak salaam di ñaan ñun borom kër yàlla yàlla may xarum tabaski lu jar a ñaan la fi mu ne nii lu waaye wax te waxoo xarum tabaski waxoo dara kuy mi ñun moo jar a ñaan di ñaan ñëpp di ñaan jàmm ak salaam ci réew mi di wax Mame Boye Kane surtout Badaloo fi mu ne nii rek ñaanal tabaski yaa ngi jub si waaw te fi mu ne nii dara amu ko fi waaw yow nag sama nit nga yow saa boo yëngoo ma xam ne yëngu nga war ngaa yëngu Mame Boye Kane jigéen gu mën góor jërëjëf di ñaan jàmm ak salaam yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm yàlla sotti fi xéwal gu bari gu saawan baawaan merci beaucoup ak yeneen ni jotaay ak seen émission lambi tey